رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين وبعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته إلو سوان ننتي سنو درس فجري تي fexe ba xam naka la ñu wéetale yàlla subhanahu wa taala suñ borom tabaraka wa taala xam ngeen ni mooy suñu borom moom rek lañ war a jaamu ci dëgg keroog jàngoon nañ suñ la laajee ku la bind na nga ni yàlla tabaraka wa taala moo ma bind te moo bind lépp lu mu mën a doon suñ la laajee kuy sa boroom na nga ni yàlla mooy sama boroom te mooy boroom lépp lu mu mën a doon suñ la laajee lu tax yàlla bind la na nga wax ne yàlla lu tax ma bind ma mooy ma jaamu ko tey nag ñu commencé ci suñ la laajee lan mooy sa diine ida qiila laka ma diinuka su nit ñëwoon ni la yow sëñ bi lan mooy sa diine na nga ko wax ni ko diini huwa diinul islaam bu doomu aadama yi ñëwee ci yow ni la lan mooy sa diine na nga ko wax ni ko sama diine day mooy lislaam xam ngeen ni am na ñeneen ñoo xam ne yor nañ yeneeni mbir jàpp ni loolu diine la masalan lu mel ni nasaraan yi wala lu mel ni juif yi wala sax ay yeneeni nit yoo xam ni nekkuñ ci diine nasaraan nekkuñ ci diine juif waaye ñu ngi ci yeneeni mbir jàpp ko diine jàpp ni loola mën na leen a jural njariñ maanaam lu mel ni ñi nga xam ne ñuy jaamu ay jant wala ñuy jaamu ay weer wala ñuy jaamu ay xeer wala sax nit ñoo xam ni ñoom foofu gëmuñu dara liñ naan ate nga xam ni gëmuñu ñu yàlla am na gëmuñu dara daal dañuy dund noonu rek kon doomu aadama bi dafa war a am ngëm-ngëm am diine bépp diine nag boo déggee nit naan diine la te du lislaam joojo diine baaxul moo tax diine lislaam rek moo walaabal ci jamono bii ñu nekk gannaaw bi yonent bi alayhi salaatu wasalaam ñëwee jeneen diine walaabalatul lu dul lislaam moo tax képp ku la ni luy sa diine nee ko lislaam mooy sama diine su la nee lislaam mooy sa diine nga ne ko waaw mu ni la lan mooy dalil ci loolu maanaam lan mooy tekkale ni lislaam mooy sa diine nga ne ko suñ borom tabaraka wa taala moo wax ci alquran ni inna diina inda allahi l islaam ma nga ca suuratu al imran diine fa yàlla mooy lislaam maanaam yàlla tabaraka wa taala lim jàppe diine ci jamono jii ñu nekk mooy lislaam leneen lu dul lislaam du diine kon keneen koo gis mu nekk ci yeneeni mbir nangu wut a gëm lislaam kooku moom xamal nekkul ci dara su la dee jéema woo ca loola mu nekk danaa bëgg a sànk waaye lislaam mooy diine moo tax diine fa yàlla mooy lislaam loolu nañ ko bàyyi xel bu baax a baax a baax ndaka noonu borom bi tabaraka wa taala wax na ne huwa alladi arsala rasulahu bilhuda wa diini alxaqi loolu ma ngi ci suuratu tawba suñ borom tabaraka wa taala wax na ni seen borom mooy ki nga xam ne moo yónni yonente bi alayhi salaatu wasalaam ci dëgg maanaam moo ko yónni ci ak njub ak diiney dëgg diiney dëgg jooju mooy lislaam wa diinil xaqi kon jeneen diine ju la doomu aadama ji woo judul lislaam xamal ni loolu du diiney dëgg diiney dëgg mooy lislaam naka noonu borom bi tabaaraka wa taala dellu waxaat ni wa man yabtaxi
غير الإسلام دينا فلن يقبل منه وهو في الآخرة من الخاسرين كوكو ماغا سورة آل عمران سن بروم نينا كيب كو خامني jàppe nga leneen maanaam wut nga weneen yoon wudul lislaam def ko muy diine nee na kenn du la nangul loolee nga yor maanaam képp koo xam ne xàll nga fi weneen yoon lank bañ a topp lislaam ak yoon woowa noo ko mën a tudde daa di nekk ca loola fas yéene caa jaamu yàlla tadul islaam falan yuqbala minhu yàlla nee na kenn du la nangul loolee nga nekk ak loo ca sonn na te wa huwa fi l axirati min alxaasirin bu alaxira da ngay bokk ci ñi perte yàlla nañ ci yàlla musal moo tax ab yéefar lu mu fi mën a def ci kaw suuf du ko jariñ dara doonte dafay tabax hôpital tabax fi ab tëli tabax fi ay kër tabax fi ay dëkk maye fi alal lu nekk mu def ko su nekkul ci biir lislaam loola mu def dara la ko dul jariñ ëllëg ci kanamu yàlla ndax amul ngëm kon doomu aadama ji la muy def lu mu bari bari ay njëriñ balaa mën a taxaw ci kaw lu ñuy nangu ab xolam da koy joxe yàlla maanaam day nangul lislaam day nekk ab julit gëm yàlla nangoo tënku ci lislaam di def ndigal yi di bàyyi tere yi su ko defee la muy jëf mu mën koo jëriñ moo tax yàlla ni képp ku nekk ci leneen lu dul lislaam jàppe loola diine fa lan yuqbala minhu yàlla du la nangul jëf joo mën a jëf du ko nangu yàlla nu yàlla musal ci loolu te wa huwa fi l axirati min alxaasirin alaxira da ngay perte naka noonu suñ la laajee kan mooy sab yonant fa ida qila laka man nabiyuka suñ la waxee yow sëñ bi kuy sab yonant faqul na nga wax nabi yii samab yonant day wa nabiyu hadihi l ummati jamian huwa muhammadun rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam suñ la waxee kuy sab yonant na nga wax ne sama yonant moom mooy yonantu bépp xeet wala boog mooy yonantu xeet wii ñoom ñépp maanaam xeet wii ñu ne sama yonant mooy seenub yonant ñoom ñépp te yonant booba mooy muhammad rasulullah sallallahu alayhi wa sallam suñ la waxee ni la lan mooy ay firnde ci li nga wax lan moo koy dëggal na nga ni maa kaana muhammadun aba ahadin min rijalikum walakin rasul allahi wa xaatama annabiyin suñ borom tabaraka wa taala wax na ci suratul ahzab ni maa kaana muhammad nekkul aba ahadin bàyyi kenn ci yéen walakin min rijalikum ci seeni góor walakin rasul allahi waaye nag moom yonent yàlla la wa xaatama nabiyin te mooy ki tëj nubuwa gi yonent dootul wàccaat gannaawam kon ab aayaa ngi noonu bu leer naññ buy wane ni su la nit laajee kan mooy saf yonent na nga ko jàngal aaya bi xamal ko ni man muhammad mooy sama yonent te mooy ki yàlla mujjee yónni ci yonent yi yonent du wàccaat gannaawam kon aaya bi tamit dalay wan ni képp ku woote bi yonent ci sa gannaaw ci gannaaw muhammad sallallahu alayhi wa sallam aaya bi nga koy weddee jàngal ko aaya bi xamal ko ni yonent du wàccaat gannaaw yonent bi alayhi salaatu wassalaam yàlla nu yàlla musal ci wootal yonent gannaaw yonent kon ku la laaj kuy sab yonent am nga lu leer loo ko mën a tontu xamal ko ni sama yonent di yonent képp ku mën a doon ci xeet wi mooy muhammad sallallahu alayhi wa sallam moom la yàlla yónni ci dëgg wàcce lislaam ci moom mu jàngal ko nit ñi ba mu leer naññi bu xëy jóge fi kon lislaam jooju képp ku bëgg a texe àdduna ak àllaaxira ci ngay topp amul leneen loo fiy topp lu dul lislaam amul beneen yonent tamit boo fiy déglu bu dul muhammad sallallahu alayhi wa sallam keneen ku dul moom munoo nekk ab yonent gannaaw bi mu ñëwee ba dem yàlla nu yàlla xiir ci boppam may ñu dégg lislaam wërsëgal nu wërsëg yu yaatu musal ñu ci ñàkk ak fanu gàtt
may ñu fan yu gudd ak wér wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabiyina muhammad wa alihi wa sahbihi ajmain wa barakallahu fikum. salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. ñu ngi nuyu mbokki jullit yépp di am aw naqar lool ci xew-xew bi fi jàll ci dimanche bi passé muy làmb ji fi amoon. ñu gis ci ay image yoo xam ne dafa jéggi dayoo ci ak ñaaw akuk mbon ci ay doomu aadama yoo xam ne ña ngay xaabaabal di nuur jëm ci am njabar mooma doyatu leen waaye ñuy faat ay bakkan publiquement ci kanamu doomu aadama yépp ca faatin wa gën a ñaaw ngir lan ngir seen intérêt bopp. mbokk yi bu ngeen seetaanee xew-xew bii fi jàll dimanche bii passé ci diggante ñaari mbër yu doon bëre kenn ka kam àndal yëkkati ak lëg génn ko ci genn kees daw ak moom ba yegsi ci ki ci des teg ko ci kanamam kookee ànd ak mbër ba wéq lëgg wéq wu metti lool doyatul mbër ma ca boppam fekk lëgg fam taxaw wéqaat ko ak wéq goo xam ne lëgg jóg na ba ca kaw dal di daanu ci suuf dal di faatu. mbokk yi lii di lu metti lool di lu ñaaw lool it di xotti xormay bàyyi may mbokk yi ak lëg du mooy yàlla amul gennug lëg ci lëg yi goo xam ne di nga mooy borom asamaan ak suuf. wa in kullu shay'in illa yusabbihu bihamdihi walakin la tafqahuna tasbihahum li waxi borom asamaan ak suuf la amul lenn lu dul ni dana sàbbal yàlla bépp mbindeef ci kaw suuf moo xam jamaadaat yi la moo xam xayawaan yi la moo xam lu mën a doon ci kaw suuf day sàbbal borom asamaan ak suuf waaye nag doomu aadama yi duñ ko dégg mbokk yi bàyyi ma yi ñoom duñ mooy borom asamaan ak suuf foo leen fekk ñu ngi sàbbal yàlla subhanahu wa taala duñ ko bokkaale duñ ko mooy lu toll ni fépp suuf. doomu aadama yi ñooy mooy yàlla wala jinne yi waaye lu dul doomu aadama ak jinne du mooy yàlla. mbokk yi nañu àndandoowaat respecté waat bàyyi ma yi ay bàyyi ma moo xam lëg la moo xam mbaam la moo xam fas la moo xam kaña la moo xam muus la moo xam am picc la ci xeetu picc yi picc mum ci mën a doon ñoom seen yoon daa nekkul ci ay làmb. léeg-léeg da ngay gis mbërum làmb moo xam ni sëñ bi am muus lay indi ci làmb ji doyatul mu di ko sottim njabar. fii wane nañ fi am mbër moo xam ne kaka doon njabaral am nag maanaam aw nag la ñu yeew ba mu dëgër tënk ko jël ñaari béjjën yi ruur ko ci biir suuf si ba nag wi téen nga xam ni dootul man dara. njabarkat ba yéeg ca kaw nag wa sol yëre yu weex tal yor bitongub sàngaram di ko sotti nag wa ba nag wa xëj maanaam di ko sotti ci bakkan yi caméra bi di ko génne nii loolu am na fii ci Sénégal ci Ndakaaru gi muy lu garaaw loo xam ni loolu après day jàll noonu kenn du ci wax. aw nag woo xam ni deful dara du mooy yàlla du bokkaale yàlla bind ko ci teey daganal aw yàppam muy ab bàyyima yor ruuxam di dund nga tënk ko yeew ko bam ne ngoddu di ko toroxal publiquement di ko sotti sàngara ba mu faatu nag woowa dañ koo rey fees ko sarax ko ay maanaam nit ñi nga xam ne yàlla da leen a nattu ñu maanaam laago. loolu am na fii ci diggante ñaari mbër muy lu garaaw. mbokk yi am mbër indi na fi bopp mbaam fan yii bu yàggul dara ci làmb ci bopp mbaam maanaam mbaam xuux yii ñu rendi mbaam ma
jël bopp ba takk ko ci ak buum di ko diri ci biir làmb ci maanaam ñëpp di ci teg seen bët bopp mbaam mbokk yi maanaam jëmm ju doon dund nga rendi ko moo xam da nga koo rendi moo xam da nga koo rey allahu aalam waaye ala kulli xaal bopp bi moom indi nañ ko ci biir làmb ci di ko diri mbokk yi xool leen lu danger lii ci am réew maanaam kenn du ci wax mu mel ni loolu du dara maanaam di toroxal bakkan yi di toroxal ruux yi mbokk yi lu gën a garaaw lii est-ce que am na maanaam sport boo xam ne dañoo dem ba léegi njabar ma da leen a ëpp doole doyatu leen waaye dañuy jël bakkan yi di ko toroxal maanaam di rey bàyyi ma yi comme nu mu leen neexe di leen toroxal ci digg bët yi doomu aadama yi mbokk yi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na su ngeen demee bay rendi na ngeen rafetal seenug rendi maanaam su ngeen demee bay rendi seenug rendi na ngeen ko rafetal cënam gën a rafete mbokk yi am na benn saxaaba boo xam ne dafa taxawaloon ab gàttam bëgg koo rendi bi mu taxawalee gàtt bi bëgg koo rendi yorub paakaam di ko daas ci kanamu gàtt bi yonent bi alayhi salaatu wasalaam gis ko ni ko ndax da nga koy rendi ñaari yoon ndax da nga koo bëgg a rendi ñaari yoon loolu mooy lan mooy gàtt bii yaa ngi koy waaj a rendi mi ngi taxaw nga jël paaka bi di ko daas ci kanamam kon rendi nga ko ci am xelam moom wóor na ko ni day dee maanaam loolu day metti ci moom gis na paaka bi yaa ngi koy daas ci kanamam wóor na ko ni paaka bi ci moom la jëm si loolu mu di ko souffrir ba nga paree ca loola nga daal di koy fekk fa mu nekk daal di koy rendi muy ñaari metit moo tax yonent bi alayhi salaatu wasalaam dafa bokk ci njàngaleem mu rafet mooy su ngeen di rendi ngeen rafetal la ngeen di rendi maanaam rafetal rendi ga bu baax a baax rafetal rendi bokk na ca la ngay rendi nga bett ko maanaam bu ko tër gu yàgg muy souffrir boo koy rendi bu ko xoj bu yàgg muy souffrir bu ko wan paaka bi nga koy rendee maanaam bu ko wan ni dama lay rendi naga daas paaka ba bam ñaw lool nga xam ne boo ko ci tegee balaa souffrir nga rendi ko na gaaw waaye jaaduwul benn yoon ab jullit di rendi di ñaawal la muy rendi la ngay rendi nga di ko xoj gu mitti wala nga di ko jam wala nga di ko maanaam toroxal gi ba muy souffrir nga doo koo rendi loola du njàngalem lislaam waxuma laa nag bàyyi ma yi nga xam ni ñoom dañoo néew doole lool xoolal lu mel ni lëg ak ni mu néewee doole ak lëg ak ni mu gaawee tumuranke lëg ni mu nooyee maanaam ni mu gaawee ñàkk doole ak lëg nga xam ne moom daa bokk ci bàyyi ma yi nga xam ne sax ñoom ñemewuñ coono dañ leen di yar di leen toppatoo di leen taarale ay kër yow nga jël ko di ko toroxal indi ko ci digg làmb ci maanaam di ko wéq ba mu faatu mbokk yi lii lu gën a ñaaw lii amut tey Sénégal foofu lañ toll maanaam di bayal ay mbir yoo xam ne mën naa waral merum yàlla ci suñ kaw di toroxal bàyyi may yàlla yi di toroxal xayawaan yi mbokk yi lii dafa ñaaw fii gis naa fi mbërum lamb moo xam ne ab paaka la yor ñu ubbil ko benn oto mu taxaw ci buntu oto bi ay ganaar ne ci biir oto bi muy jël ganaar yi di rendi di jël deret ji di fomp ci dënn fi di jël ganaar yi di rendi di jël deret ji di fomp ci dënn fi maanaam muy jëf ju ñaaw joo xam ne li ci gën a garaaw mooy dañ koy médiatiser di ko wane nga xam ni nit ñi dañuy dem ba loolu maanaam dañ koy def genre slogan dara du leen ci metti di toroxal bàyyi ma yi te fekk na lu dangereux la ñuy def mu mel ni nag léegi loolu du lu garaaw di ko médiatiser caméra yi di ko génne naan ma ngi koy rendi ma ngi koy kuttu sànni na ko
mbokk yi xoolal am mbër moo xam ne day indi am picc ci làmb ci maanaam kutt ko mbokk yi lu gën a garaaw lii dafa am li nga xam ne yow da nga koy rey te reyoo ko ci reyin wi lislaam jàngale da nga koy rey tuddoo yàlla rendi woo ko lu dul da nga koo kutt jaay ko doole wala nga taxaw ci kawam ba mu faatu wala nga gas ko suul seetaan naa waajoo xam ne da daan indi ay mbër ci làmb ji ñu di ko introsé benn bis mu ne moom jël na aw bëy wuy dund yóbbu ko ba biir géej sànni ko fa wàññi ko dawal gaalam ñibbisi mbokk yi lan moo gën a garaaw li aw bëy maanaam aw bëy wuy dund di la xool nga di ko xool mu ànd ak yow nga ànd ak moom takk ko jaay ko doole yóbbu ko ba biir géej maanaam sànni bëy wa ca biir géej ga dal di tourné ñibbisi yow toog bëy wa daal di tumurange moom dal di faatu ci loo xam ne da nga koo jaay doole maanaam da nga koo toroxal kooku yi nañ delloo si xel yi te ragal yàlla nañ delloo si xel yi te am kerse ci yàlla nañ delloo si xel yi te wattu yàlla nañ delloo si xel yi te moytu borom bi tabaraka wa taala ci yu xaraam yi nga xam ne ñu ngi koy jël di ko valoriser ci réew mi lu garaaw a ngi noonu valoriser lu xaraam dooleel lu xaraam médiatiser lu xaraam rawatina nag yi nga xam ni nag ay danger la yi gën a garaaw yàlla gën koo bañ ci kaw suuf nga xam ne day alag nit tey moom la doomu aadama yi tey di jël di valoriser mbokk yi xam ngeen ne rey bakkan ci lu neexul yàlla loola day yoon la ci yoon yi jëm sawara maanaam rey bakkan ci lu neexul yàlla mbokk yi qatlu nafs bi xayril xaq day tax a dem sawara qatlu nafs nag bàyyiwul benn bakkan bu gën a tuuti ci bakkan yi nga di ko xeeb ba tax nga jël bakkan booba rey ko ci loo xam ni lu neexul yàlla la rawatina bokkaale nga xam ne yii ñuy def yëpp ay bokkaale la nga jël bakkan booba di ko rey ci loo xam ne ak bokkaale la lu xaraam la nga noot bakkan booba rey ko ci reyin wa gën a ñaaw xoolal ki mën a taxaw am xolu wéq ak lëg ba mu faatu ngir reek rek affaire u làmb ki mën a taxaw indi ab bopp mbaam ci biir làmb ci ki mën a taxaw yeew aw nag bam ni ngoddu nga sotti ko sàngara ba mu faatu ki mën a taxaw indi ay mbott ci làmb ji di leen jam ay puso ak yeneen yu gën a ñaaw yooyu nit ki di ko def nii ñu di ko wane ci caméra yi nii am muus nga di ko sottim njabar sotti comme njabar bam lott lool nga xam ne moom taxaw sax mënatu ko day boof mbokk yi lii ñaaw na te benn kilifa nag du ci wax dañ naan teel rek jàpp ni loolee dara newu ci fekk ñu ngi tooñ borom asamaan ak suuf ñu ngi xotte xormay bàyyi ma yi te loola day réew mum am nañ séentu ak dellu gannaawam waaye buñ séentu mukk avancement am ndax li ci nekk ci ay danger dafa bari te xam ngeen ni yàlla bari yërmande rek waaye loolu mën naa tukkal am réew ndax ab nit dem na sawara ci muus mu yeew bañ koo jox mu lekk bañ koo jox mu naan dama ni doomu aadama laa wax ak ni mu fooye ak ni ko yàlla terale nga xam ni wala qad karramna bani aadama la yàlla tabaaraka wa taala wax ci alquran ca dëgg-dëgg seen borom yàlla teral na doomu aadama nga xam ni li yàlla tabaaraka wa taala bind ci xeetu mbindaafoon yi am bokk na ci lim ci gën a fonk mooy doomu aadama am na sax ñu naan doomu aadama la yàlla gën a fonk ci lim bind waaye nag wa faddalna ala kathirin mimman xalaqna tafdila looloo tax doo sañ a wax ne doomu aadama la yàlla gën a fonk ci mboolem mbindeef yi waaye daal li ëpp ci mbindeef yi moom li ëpp ci li yàlla gën a fonk moom doomu aadama la maanaam doomu aadama yàlla gënale na ko ci lu bare bari ndax noonu la ko yàlla waxe wa faddalna ala kathirin mimman xalaqna tafdila waaw
yàlla bëgg na doomu aadama yëkkati na ko wëlis lu bare bari ci lim bind kon man nga ni li ëpp ci li yàlla bind doomu aadama la ci gën a fonk ànd ak loola doomu aadama jooju def na lu tax mu dem sawara ci sababu mu yeew aw muus lànk bañ koo jox mu lekk lànk bañ koo jox mu naan ba muus mooma faatu ca loola yàlla tabaaraka wa taala faye ko sawara ci jëf jooja kon nag lii nga xam ne mi ngi xew ci réew mi tey ay doomu aadama yoo xam ne ay xale yu ndaw lañ fàggu kàttan ba bari la ko lool kàttan googee ñu fàggu doyatu leen waaye ñu fas yéenee mottale seenu dund am njabar ak bëre lu ci njabar wuti da ngay bëre rek bu fekkente ni munoo ñàkk bëre kay ngembul ñëw taxaw waaye njabar mi lum ci wuti léegi nag xeeb nañ njabar mi dañuy rey bakkan yi di rey ay bàyyima ñii di rendi ay mbaam di indi ñii di rey ay lëg ñii di rey ay nag ñii di rey ay muus ñii di rey ay picc maanaam xeetu reyin wu ñaaw wu nekk da nga koy gis ci làmb ci tey di rey bakkan yi mel ni dara xewut ana ñi nga xam ne ñoom ñoo fi nekkal bàyyima yi war leen a sàmm wala ñun sunum réew maanaam bàyyiwuñ xel ay bàyyima wala ñun sunum réew amuñu maanaam suñu état amul ab bànqaas boo xam ne moo war a sàmm bàyyima yi liñ naan ministre de l'élevage léeg-léeg ma dégg ñu naan ministre de l'élevage ministre de l'élevage googu moom ana rôlam ci élevage yi nga xam ne tey ñu ngi ci dëkk bi maanaam bàyyima yi ana seen xaq ana kilifa gi nga xam ne moom lañ dénk xaqu bàyyima yi lan moo tax moom mënta sàmm xaqu bàyyima yi ci réew mi lu dul di seetaan ñuy toroxal bàyyima yi ci làmb ji di rey bàyyima yi nu mu leen neexe ci reyin wa gën a ñaaw nag lii dafa ñaaw yàlla ñu borom bi tabaraka wa taala musal ci ak réer musal ñu ci rey bakkan ci lu neexul yàlla musal ñu ci rey bakkan ci bokkaale musal ñu ci rey bakkan ci féttéerlu yàlla na nu yàlla musal ci loolu allahumma inna na'udhu bika min ash-shirki wal kufri wal faqr wa adhabi jahannam wa min fitnati ash-shayatin wa fitnati kulli shay bi rahmatika ya arhamar rahimin ya rabbal alamin allahumma inna nas'aluka al-huda والتقى والعفاف والغنى برحمتك يا أرحم الراحمين اللهم اهدنا واهد بنا واهد أولاد المسلمين جميعا برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين آمين الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته dellu si waat nañ ci suñu dars fajar insha allah tey ñu ngi jàng kan mooy bindkat bi kan moo nu bind moo tax suñ la waxee man xalaqaka suñ la waxee kan moo la bind la ngay wax mooy xalaqani allahu tey su benn waay jekki-jekki war a ni la ku la bind sa xel ci yàlla la war a dem nga xam ni yàlla rek moo mën a bind nga ne ko allahu yàlla moo ma bind yamul foofu waaye wa xalaqa jamia al maxluqaat yàlla moo ma bind waaye moo bind mboolem bindee fi bàyyiwul dara lépp moo ko bind kon loolu da lay daal di dimbali nga mën a xam ni sa jëmm ji sa jëmmi bopp ji yàlla moo ko bind ni nga mel yàlla moo la ko def moo la bind ba nga dooragul dara yàlla moo la amal def la nga nekk jëmm di dox di dem ak a ñëw loolu yàlla moo ko man
sa morom mi nga nekkal ci koñ bi yàlla moo ko bind nit ñi mboolem nit ñi koo gis muy dox ci kaw suuf muy nit ku weex ak nit ku ñuul ak nit ku xonk ak ñépp yàlla moo leen bind maanaam amul yàlla bind kii keneen bind keneen déedéet ñépp yàlla moo leen bind nit ñépp ak li ñuy bari bari ndaka noonu bàyyi ma yi di la romb léeg-léeg aw fas romb la di dox mu leer la ni lee aw fas la wala gëléem romb la di dem wala léeg-léeg am mbaam romb la di dem ñoo ñëpp ngay gis ñuy dem ak a ñëw yàlla moo leen sàkk moo leen bind léeg-léeg nga gis gunóor yi ñëw fi di dox wala melentaan yi wala léeg-léeg nga gis picc yi di naaw yooyu yëpp amul keneen ku leen bind ku dul yàlla yàlla rek moo leen mën a bind ndaka noonu léeg-léeg nga gis garab yi wala mu taw ñax mi sax façon ñax mu ne ngay gis yooyu yëpp yàlla moo ko bind ndaka noonu géej gi yàlla moo ko bind ndaka noonu dex yi yàlla moo ko bind ndaka noonu suuf si ñu nekk asamaan yi jant beeg weer yi yooyu yëpp yàlla moo ko bind moo tax ku la laaj ñi la kan moo la bind tontu bi mooy yàlla moo ma bind ku la laaj kan moo bind mbindeef yi ne ko yàlla moo bind mboolem mbindeef yi kon borom bi tabaraka wa taala mooy ki bind lan mooy dalil bi ci loolu maanaam tey su la nit ki ne lan mooy dalil bi lan mooy tegtale li yàlla moo bind lépp nga ne ko allahu xaaliqu kulli shay loolu mu ngi ca suuratu zumar allahu xaaliqu kulli shay yàlla moo bind mboolem lu mu mën a doon loo xam ak loo xamul loo gis ak loo gisul naka noonu suñ la laajee man rabbuka kuy sa borom na nga wax allahu rabbi yàlla mooy sama borom su benn waaye jekki-jekki rek ne la yow kuy sa borom tontu ba mooy man yàlla mooy sama borom doomu aadama amul beneen borom bu dul yàlla li fi nekk lépp yàlla moo ko moom loolu doyul waaye wa rabbu kulli shay yàlla mooy borom lépp lu mën a doon loo fi gis rek maanaam ni mu bindee lépp noonu la moomee lépp lan mooy dalil bi ci loolu maanaam ku la ni li nga wax ni yàlla mooy sa borom lan moo koy dëggal nga ni leen alhamdulillahi rabbil alamin sant naa yàlla mi nga xam ne mooy borom mbindeef yépp kon loolu daal di leer naan ñi ci ni yàlla moo moom mbindeef yi wala nga ne qul a gayra allahi abgi rabban wa huwa rabbu kulli shay gis nga ko wa huwa rabbu kulli shay amul beneen borom bu fi nekk di borom ku dul borom bi nga xam ne moom lépp lu mën a doon beneen borom amu fi yàlla rek moo fi nekk di borom keneen koo dégg mu naan la maa moom jaam ñi xamal ni da lay nax moomul jaam ñi jaam ñi ci leen moom kenn la muy ci leen bind di yàlla subhanahu wa taala mi moom asamaan ak suuf kon loolu nañ ko bàyyi xel bu baax a baax naka noonu suñ la waxee ni la ci lan la la yàlla bind limaada xalaqaka allah ci lan la la yàlla bind maanaam lu tax yàlla bind la na nga wax ne xalaqana li ibadatihi yàlla de dañoo bind ngir ñu jaamu ko maanaam bind ñu nii rek wàcce ñu ci àdduna bi ñuy lekk ka naan di taxawaalu déedéet xalaqana li ibadati daf ñoo bind ngir ñu jaamu ko kon su nit ñëwee ci yow ni la lan moo tax yàlla bind la da nga naan ko yàlla de damaa bind ngir ma jaamu ko su la nee lan mooy tegtalu loolu li nga wax nii lan moo koy tegtale nga ne ko wa ma xalaqtu l jinna wal insa illa li yaabuduni
yàlla subhanahu wa taala day ci alquran nee na bindul nit wala boog bindul jinne ak nit lu dul ñu jaamu wa ma xalaqtu l jinna wal insa illa li yaabuduun yàlla nee na bindul jinne ak nit lu dul ñu jaamu kon yii ñuy def nii ak jaamu yàlla la looloo tax yàlla binduñu dañ koo war a jaamu maanaam wéetal ko moom kase gëm ko di ko jullil su julli jotee di ko wooral su woor jotee di jàng alquran di natt asaka ci suñ alal dem Makka suñ ko mënee mbooleem jaamu yàlla yi ñu di ko def di ko defal yàlla moo tax julli sañoo koo defal keneen ku dul yàlla yàlla rek lañ sañoo julli moom rek lañ sañ a wooral yi tamit nag moom rek lañ sañ a génneel asaka moom rek lañ sañ a demal màkk keneen ku dul yàlla kenn du la defal lool moom rek la ñuy wéetal yi tamit nag ndax moom doomu moo amul moroom kon suñu la laajee lan moo tax yàlla bind ñu la ngay tontu mooy yàlla dañoo bind ngir ñu jaamu ko kon yàlla wàcce wuñu fi ngir ñuy fo waaye daf ñu fee wàcce ngir ñu jaamu ko te topp ay ndigalam bàyyi ay teram kon mi ngi noonu yàlla ñu borom bi tabaraka wa taala defal tawfiq defal ñu dégg ak topp may ñu tawxid wa baraka allahu fikum wa jazakum allahu xeyran